أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jamaa TV, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñu jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangum mbindéef fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee. di nuyu nag mbokk jullit yi ñu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, comme ci doon ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol. di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew. ka ca bopp ku mel ni di dem ba Touba sëñ Muntaqa al Basir, bu nu fa jógee nuyu seexam ba, doomu ndeyam ba, mbokkam ma sëriñ Babacar Sy Mansour, moom it xalifa Tiwaawan. noonu la ñuy def ba Njaasaan, ba Kambureen, ba fu ci xalifa nekk rek yore sa ndoona maam, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm. noonu la def di nuyu kilifa aada yi, ku mel ni ki yàlla jiital ci réew mi muy président, moom ak ay ministre am ak i député am ak ñi mu àndal ci liggéey bi. yéene bi mu am ci réew mi sunu borom subhanahu wa taala yal na ko jàppale ba mu àggale yéeneem. di nuyu deesee nag muy Seydi Wuri Ba, di ko jox wàccuwaayam moom it, di ko ziyaara. di nuyu nag mbooleem personnel bi nekk Jamaa TV, moo xam góor moo xam jigéen, kum ci doon rek ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara. di nuyu it madame Ndiaye muy Aana Ndiaye dëkk Wakaam fii ci monument, moom ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. njabootam gi ko yàlla dénk yal na ci yàlla teg loxo, borom këram bi jiitoot yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko. noonu la ñuy def it di dem ba Wakaam moom it di nuyu sunu xaritu bopp, sunu wëllëre, sunu mbokk bopp suñu Assane Jaxate dëkk fii ci monument, moom it ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal. ku baax, ku laabir, ku am diine moom Assane. waaye mbokk yi du nu fàtteet sunu xarit di wëllëre ci ñun moom it Xaadim Sarr fële ci Espagne. du nu fàtteet ki nu yàlla booleel mun a aaw buuru këram Seynabou Seck, moom it fële ca Mbaraglu, ñoo ngi koy nuyu moom it di ko ñaanal. xam naa ni ko arab bi di waxee, li kulli makaanin maqaalun, mu ne barab bu ne ak waxawam, jamono bu nekk ak waxawam. ñu nekk ci weer bu tedd, weer bu màgg, weer bu riche, weer boo xam ne moo gën ci weer yi, ñu di ko wax rabiul awwal ci arab. lan moo tax weer bi màgg, lan moo tax weer bi riche, lu tax mu am yiw, ki gën ñëpp, war a sauver jaami ëllëg, ki nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala leen rekk a tax mu yónni ko pour yërmande. wa ma arsalnaaka illa rahma la wax. wallaay ndeysaan, mu ne ko lenn rekk a tax de ma yónni la pour nga nekk yërmande ci mbindeef yi. nga xam ni yërmandeem yëmul ci doomu aadama rek, ci mbindeef yi la wax. jinne ca la bokk, malaaka ca la bokk, rab ca la bokk, lépp ca la. kooku nag ñu nekk ci weeram
nekk ci bisam. donte ni ñenn nit ci boroom xam-xam yi am nañu gise ni kenn warul màggal bisam, am na ñu gise noonu, waaye nag seen xalaat la, seen xam-xam la. ndax même moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama weer wi mu juddoo, at mi mu juddoo, bis bi mu juddoo feet la. doomu aadama yi ñoo ko mujj feetu, ñoo ko mujj gàmmu. lu nekk ci suuf rekk gàmmul nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. sunu boroom subhanahu wa taala gàmmu na. nga dem ci alquran, parce que gàmmu mooy lan? tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nettali ay jikkoom, jikko yu ko sunu boroom séddee, nga jéem te jël yenn jikko pour dund ko. sunu boroom subhanahu wa taala moo jëkk ni wa innaka la ala xuluqil azim, muy tagg na yonent bi ci jikko. kon loolu mën nga gis ni gàmmu la. ñaareel bi, moom borom bi subhanahu wa taala teral gi mu teral Seydina Muhammad ak feetu gi nga xam ni rek ñoo ngi koy feetu ganee juddu Seydina Muhammad, année bi nga xam ni yaayam ja ëmb na ko, sunu borom pour teral Seydina Muhammad, année boobu daf ni jigéen ñi bu kenn ëmb jigéen. année boobu ku ci ëmb rek góor nga ëmb. boo demee ci góor gu màgg ga ka ragal yàlla muy Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, ma ngi koy wax ca téeréem ba, mu ni walin nisaa yi jigéen ñi azin na joxe na ndigal arrahmaanu yàlla. ñu ne ban ndigal la yàlla joxe? mu ni hamla zukuri, mu ni at mi nga xam daal ëmb na Seydina Muhammad ci weer bi, ci bis bi, amul benn jigéen ci àddina bi boo xam ni soo ëmbee rek góor nga ëmb, waaye ëmboo jigéen. loolu la Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu wax. mu ni te loolu kat leen rek a tax yàlla def ko, pour teral Seydina Muhammad, pour fonk Seydina Muhammad, pour feetal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. pour wax la kon sunu boroom subhanahu wa taala moo jëkk a gàmmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ci des, même suuf si gàmmul nan ko. année bi yonent bi juddoo, weer wi fahdaratil ardu lan wax, suuf si dafa naat. bépp gàncax bu nekkan ci biir suuf rek da nga meññ ay doom. bu doon nawet ñu ne nawet boobu musul am ci àddina. dégg nga dañuy fahdaratil ardu wal asjaaru musmiratan, garab yi nekk ci àddina bi yépp, muy mango, muy pomme, muy derkase, bu mu ci mën a doon, li nga meññ ci ay doom musoo meññit wu tol noonu. géej gi safan xorom sax, année ba ca weer wa ca bis ba dafa saf suukar. kon nga gis ni suuf si gàmmul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te dara warul ñu def loolu lu dul màggal, teral juddu Seydina Muhammad, gan googu ñu am. ci loolu ba tey nga xam ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li tax mooy ñiy jam ni kenn warul gàmm, ni pourquoi ni nit ñi di gàmm. gàmm mooy màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi gane àddina, ñu di ko feetu, bég ci, suuf ci bég, suufa ngi ci bég, garab yi bég ci, àjjana keroog ay buntam dafa ubbeeku, leeru jant bi keroog la gën a yokk, leeru lin bi muy weer wi jour boobu la gën a yokk. xataa animaux yi sax gàmmul leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. animaux yi nga xam ni, rab yi nga xam ni dañuy fàddee, dañuy dal ci kaw nit ak ci leneen, keroog rab bu dajeeg sa moroom da nga ko akalaa. boo demee ci téere bi ñu wax xilaasu zahab, ci la ko Seydi Hadji Malick di ko nettali, mu ni waxad talaqatil wuxuus, rab yi keroog sax bi nu dajee, rab bu war a na fàdd sa moroom da nga koy akalaa ni ko ndokkale ci bis bi, ndokkale ci at mi, ndokkale ci weer wi. moom juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu di wax ni mawliduhu muazzamun, nee na juddu Seydina Muhammad muazzamun, lu nu màggal la, àddina bi ñëpp ànd di ko màggal.
nee na mubaarakun lu barkeel la, muxtaramun lu nu wormal la, xataa malaaka yi xataa mbindeef yi. pour wax la ni la ndax gàmmul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama jaamu yàlla la. ndax boo demee ci biir moom Seex Ahmad Bamba wax na ci lu bëree bëri. ñi nga xam ne xam-xamu suuf lañ yore wala seen xam-xam nekkul xam-xamu ragal yàlla, di jëlee ci ay téere rek di nettali, parce que xam-xam du loo jëlee ci téere yi, xam-xam ci dënnu góor lay nekk. ragal yàllaa koy maye. sunu borom subhanahu wa taala moo ni wa taqullaha yuallimukumullah. nee na boo ragalee yàlla rek yàlla jàngal la. soo ragalee yàlla jub di jubal, sell di sellal, sunu borom subhanahu wa taala ilham la. li ñu wax ilham mooy xamal la lu mu xamulul kenn. ndax xam-xamul net li bokkut ak xam-xamul bi la yàlla wax sunu borom subhanahu wa taala. moo tax ñu ni fal ilmu laa bi kasrati riwaaya. xam-xam du loo naqalu ci ay téere rek di ko wax, bal li am nuurul leer la guy ball ci guur yàlla yi moom xam-xam. ba tax na Seydi Hadji Malick ci ragal yàlla ga, Seex Ahmad Bamba ci ragal yàlla ga, fanu tollan moo taxan ba sunu boroom déy leen, wax leen lu mu waxul kenn, xamal leen lu mu xamulul kenn, ba nu xam li nekk ci gàmmu. ba tax na ci loolu ci la Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax ci lu bari ni ta'zimuhu bi sunnatin yaquduna lil jannati. Seex Ahmad Bamba ni ta'zimuhu bi sunnatin, màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu ni nga teg ko ci sunna nag, mooy ci julli ci yonent bi, jàng alquran, zikr, yëkkati sa alal def ci. mu ni boo ko defee noonu ci sunna, mu ni loolu moo lay wommat ba sunu borom subhanahu wa taala yóbbule àjjana. kon gàmmu bunt la ci bunti àjjana yi. moom Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu bàyyiwul ba léegi, mu ni fa man yuazima mawlidan nabiyana babil huda. mu ni ku màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama fala yuxaasabu gadan. nee na ëllëg sunu borom subhanahu wa taala du la topp dara. màggal gi nga doon màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, nee na ci la sunu borom subhanahu wa taala di yërëme ba du la réglé wala mu topp la dara. mu ni nag ki nga xam ni yëkkati na dërëmam dugal ca, fa kullu man anfaqa, mu ni képp ko dépensé ci màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo xam sa dërëm wala nga jënd ci boisson jox nit, sinon nga yëkkati xaalis jox nit mu paas, wala nga def ci ay berne nit lekk, mu ni kooku mi ngi mel ni ku fekkee sahid. sahid mooy ñan? mooy ñi nga xam ni jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama daanan ànd ak rasulullahi di guerre ci lislaam. buñ gëree ci lislaam ba seen bakkan des ca, ñooñu leen tuddee sahid. ñooñu lislaam nee na kenn du leen sang, kenn du leen sang. nee na ñoom ñaq woowu ak deret jooju ñu faatoo mooy seen sang. mu ni yére yooyu ñu doon geere mooy nekk seen càngaay. mu ni ñooñu dañuy dugg àjjana direct ci loo xam ne kenn du leen réglé. Seex Ahmad Bamba nag ni yow mi déplacé, yaa xam foo gàmmoo ji, nay Tiwaawan, nay Tuubaa, nay Njaasaan, nay Kawlax, ba ci sa biir kër sax yow mi fa gàmmoo, nga làmb ci sa poos ci tuut si la sunu boroom subhanahu wa taala jox, nga yëkkati ci teral ci ay nit. mu ni yaa ki ànd nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama guerre Badar sino Xunaynu, mu ni yéen a tolloo yiw. kon bu ko defee mbokk yi, xam naa foofu la ñuy gàttal rek yam foofu. loolu la doon indi ci weeru màgg wi nu nekk, weeru tedd wi, di xam ni gàmmu jaamu yàlla la. ku ko jamit danga ko jam ci sa ñàkk xam-xam wala sa ñàkk dégg. ndax dama ni même bu dul woon kaamil yan fay def, du woon zikri yan fay def,
du tasbihaat yan fay def, mais nit ñi daje rek ñu xamee kiy jóge Kaolack kiy jóge Ndar ñu daje ci benn place ñu xamee ku ne jël sa contact gu moroom xame googu ñu xamee te sunu boroom ni kat yéen jullit yéen ñëpp na ngeen bokk waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. xame boobu ngeen xamee rek loolu rek jaamu yàlla la. dama jëlee na ngeen bokk lekk wala ngeen bokk naan, mais xame gi ngeen xamee commencé kóllëre fasu foofu ngir lan ñoo bokkoon daje Tiwaawan, sinon ñoo bokkoon daje Tuubaa, sinon ñoo bokkoon daje Njaasaan. te lan moo tax ngeen daje fa wan muy dikkan ngir feetu juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi ma ni même bu dul sikar si, même bu dul kaamil ak yooyu, mbokk googu ga fa am, xaritoo ga fa am, kóllëre ga fa am, ngeen dem ba jëlante numéro, mën na dem ba sëy am fa, mën na dem ba tuddante doom am fa, mën na dem ba yow mi jóge Kaolack sax tey nga dem Ndar nara na tumuraanke nga ni am na ku ma dajee leen gàmmu Tuubaa de, am na ku ma dajee leen gàmmu Tiwaawan de, téléphoné ko mu hébergé la. ma ne xame boobu rek jar na gàmmu. jëlale naa nag yu baax yéen ci defante, jëlee naa kaamil yi nit ñi wàcc ñaata kaamil la mënoo ko wàññi, li ñuy julli ci yonent bi kenn mënu ko wàññi. jëlale naa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man fay tagg, waaw man fay tagg ba ci ay jikkoom nga jóge fa sa bëgg yonent bi yokku, sa gën a topp yonent bi yokku. kon bu ko defee mbokk yi ñoo ngi yem foofu ba yàlla indiwaat nu insha allah ci beneen émission. ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di ziyaarawaat ñëpp di balwaat ak ñëppit nag it di tëb di jégloot nag lu jub ci sunu boroom la, lu dul noonu mata di doomu aadama la. ndax doomu aadama la yàlla bind mata di ndeysaan, bu waxee rek mata di gi da cay feeñ, bu jëfee mata di ga da cay feeñ. kon ñoo ngi nuyuwaat mbokku jul yëpp di wax ni in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.